yi sonal nañ ma lu tax ndax ñoom yeddaange gi ci man lañ ko teg lan moo tax ndax dafa waroon man ma deyandoog ñoom ca Badar man demuma woon ngir muccal sama bopp damaa demoon ngir waggar alali Xurays doy na génn leen dem leen jàmbat bi doy na soxlaw ma ku ma fàttali sama baay sama rak wala sama nijaay lu tax ñu bëgg maa fàttali sama baay sama rak ak sama nijaay li lépp ak Muhammad Alioune Hamza ak sama weyi Hamza ak sama weyi yow reykatu nit bi dinaa la daggate Hamza dinaa la rëbb yow rëbbkatu gaynde bi te boo dee dinaa la fees yow mi rey sama baay dinaa la fees yow mi rey sama mbokk dinaa la fees yow mi rey sama nijaay te boo deewee dinaa naan sa deret bàyyil njàmbat mi Inde bàyyil njàmbat mi ñun fi mu ne amuñu waxtu gu ñuy noppaloo bii yoon danaa woo mag ñépp kilifa yépp dana delluwaat ci Mohammed ak quartier goo xamante ne bii dootu ko waxati mukk Hamza أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ndax fii mooy Médine ana ñi fi dëkk ku mu neex mën nga fay ñëw jël lu la neex ndegam lii mooy seen diine ju yees ji fi amul kenn ku fi wattu yàlla moo koy sàmm waaw foo jóge sax yow Yemen ndax romb nga Makka ci sama yoon la bokkoon yàgg nga fa waaw
samay gileem noppaluwaale foofu la gileem gën a mën a noppaloo ko feneen. waa loo dégg ci désert bi nag. doy na waar lool ñu ngay dajaloo wàdde ay ndaw yu toll ci yor jaas yi ñu ngay dox jëm Makka. fii la sunu mbooloo di matee. bu leen xeeb seen jàmbar ya lañuy dajale ñu ngay bàkki tabala ci kër goo dugg ci Makka. xanaa Xaalid bu ñëw. bu jaaxle léegi bu ñëw xanaa xamoo moom mooy njiital gawar yi. bu leen taxaw. ab jaam la bu dëkk Éthiopie xam nga nu mu tudd Wahshi turam wi bokk na ci meloom yi. dinaa la goreel dinaa la jox lu tolloog sa diisaay ci xaalis dinaa la solal choix bu fekkee mën nga maa defaatal lu mel nii. saa mbokk yee ngi nii dellu si nañ danañ xam seen ab lim nag. quartier bu mag la toll nañ ci ñetti junni nit ak téeméer yu war. not nañ leen bisu badar ba. loola daaw la woon dañoo ñëwaat de xam naa ne pour fayee liñ leen defoon badar dem leen waajal seeni ngànnaay.
tey ñu fayu hee yéen géeru Abdou Dar yéen ñiy wattu suñu kër yi tey dinañ xeex ak suñuy jaasi ñun jigéenu taarix lal nañu lali teg njëgënaay yi kër gi ne bu nag cuuraay bu ngeen dawul bu ngeen ñëwee nañ leen bégal teg njëgënaay yi waaye bu ngeen dawee fii lañuy tàqaliku ba faw Hamza ngi ne le gis nga ko bakkanam mooy sa alal Obayd man de gaa yi war ci fas yi fii ñu taxaw doyuma. Xaalid ibnu Walid moo leen jiite de. Xaalid ibnu Walid moo de. ah waa ji yàgg naa ko rëbb lool. Hamza yonent bi mi ngi laaj ndax gis nga gaa yi. ah waaw ñooñu de gis naa leen waaye xaw ma lan moo nekk ci seen ginnaaw. yonent bi def na 5 fukki góor ci kaw doju Uhud mu wax leen ni na ngeen aar suñuy ginnaaw donte sax gis ngeen ñu duñu rey bu leen ñu dimbali su fekkente ne tam gis ngeen ñuy jël màng mi bu leen ko bokk ak ñun. Seydou waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun waaj nañ ba noppi. ana waa kër Hubal ana waa kër Hubal Hamza loo xalaat léegi. ah ñoom day bari nañ lool waaye nag mun gëm yàlla mu ëpp doole mbooloo mu bari. maa ngi leen di seen nii ñoom ñu may gis waaye lu nekk ci suñ kanam rek tiitloowuñu saa bu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee rek ñun ñaaj leen.